grève bi liko waralon moy ay rumeur yo xamné danaka téguul fenn ñun nak conférence de presse bobu ak discours ba ca né dañu japp né dañu wax lu leen neex rek waye bis bobé di lundi passé biñu décrété 96 heures GST ak 96 heures grève au niveau pédagogique ñom autorité yi ñoo jëlone ay disposition dal di né agent au cursi bu ci kenn mëna assurer service bi fële ci restaurant ñun bañu constater lu ñu mel ñu dal di dem ci cursi pour rencontrer le directeur en personne bañu fa démé fekk ñuko fa ñu gis nga xamné mo nékkon adjoint né ko dañu bëgg waxtaan ak mom pour mu expliquer ñu lan mo waral ñu tej restaurant bañu fa démé koké nañu nañ ko xaar 5 minutes ba tay ni gisatuñu ko ci lolé gannaaw ku bëgg dé wéxu ñu dal di gis ñaari agent yu fa né né lan ñun dañu bëgg ñom ñu ñëw accompagner ci fi ba suñu siège ñu mëna négocier bi ñen fa andé nak pour négocier suñu borom dafa dogal né moment bobu étudiant ñi ngi won taxaw ci resto yi wara añ té ñom ñi ngi tej restaurant yi té lañu togon ma nga fa won ñu jël suñu ay responsabilité né lan ñom ñu xaar ñu ñun ñu mëna dem nek ñun ñu mëna dem défaral étudiant yi ñu mëna añ tek ko ci ordre ba du am ben problème lolu bañu démé def ko nit ñi daal circuler ay rumeur né délégué yi dañoo séquestrer ay agent cruise lolu tax ba autorité yi ci kaw jël ay disposition né dañ fi andi ay force de l'ordre pour ñu mëna dugg ci campus bi tabasser étudiant yi lolu nak ñom buñu jappé né information non fondée la ñu ñu japp né dañoo wax lu leen neex ndax lañu bëggoon mom lañu amul motax tay ji ñu naan ay information non fondée té tay ji li am warna findel étudiant yépp que ni lañu bëggoon modi duggal force de l'ordre ki nek tay ministre de l'enseignement supérieur et de la recherche mo fi néwon recteur ci 2010 te mom momé mo autorisé won tak deri ñu dugg ci campus te bañ fi duggé luñ fi def mo dañu duma étudiant tay ji ci université Cheikh Anta Diop de Dakar lu fa xew moy tak deri dañ fa dugg di duma étudiant guddé ba ca te téguñu ko ci dëgg téguñu ko ci yoon ñun ci circonstance yoy duñu nangu di sétane suñu communauté ñu leen ni tabassé motax ñu jël suñu ay responsabilité bañu xamé né amna ay camion yu joggé ba Thiès di ñëw Saint-Louis té lén taxul ñu jog loolu ñëw né dañu neutraliser ay étudiants yo xamné andi wuñ fi xéx andi wuñ fi xolo ñu nek étudiants yi nak ku nek fop ay bagageam delu kërëm ba situation bi mëna donc avancer ñun loolu dañ ko tek fu ci fu lèr ndax entité bo gis amna ay source d'information recteur ni mi xamé li xew ci campus bi ñun tamit non la ñamé ay ño xamné ñoñu informer ci ay takkader bu ñu naré dugg ci campus pour né dañuy duma étudiants situation bi dal non la démé motax ñom ñu japp né ay information non fondée mais ñun dañ ko tek ci lu lèr motax ñu né étudiants yi ñu ñibbi ci li nga xam nak motax ñuy xex muy changement de taux changement de taux dafa di lo xamantene gouvernement yi fi nekkon dañ ko daan def pour encourager ñi nga xam dañu jang ngir ñu mëna di perfectionner wu ndax lolu day encourager li ñu wowe excellence ndax ki nga xam dafa am 18000 francs nga ne ko koku yow bo jallé classe supérieure dañ lay jox 36000 francs lolu da koy motiver ba tax mu gëna gorgorlu ba tax bu démé deuxième année mu am 36000 francs li ñuy sét nak année bi moy marité wu ñaan stationné day jëma di andi ay ciopité ci li nga xamantene étudiant yi mom lañ amone comme ay acquis bi yon nak ñun dañu ne and ak étudiant sénégal ndjay yépp nak ne len duñ ko nangu tay duñ ko nangu ëlëk li ñu jota ñak bari na lool ndax ñak nañ ay cours ñen ñak nañ ay examen te bo matul ci ay session unique lañu jëm motax jamono ji ñu tollu duñ ko nangu tay duñ ko nangu ëlëk bu len nexé nañ ñew tej université bi bu len nexé nañ fi andi ay force lool waye wax nañu étudiant yi fi ne yépp ñu jël seen ay bagage dem tok seen kër ñun ñu di seen ay représentant nak dañu tok continuer négociation yi lañu nam nak ci gannaaw lool gannaaw ñun informé nañu ni ay force de l'ordre ma ay takkader danañ dugg ci campus pour ne dañuy encadrer étudiant yi bëgg dem resto ñu ngi leen xamal ne étudiant yi sour nañu étudiant yi namu ñoo dem resto te li ñuy revendiquer ñom nangu ci andi ay solution mëna ñu tok ñu négocier mëna trouver solution ñun li ñu bëgg moy la fi néwon demb ak barki demb ñu bayyi ko fi ndax gumba boko saraxatulé nga koy bayyi ak yalwanam étudiant amul dara ba 18000 yi nga xamantene mom lañu wara dolli ci 18000 yi mu amone mu am 36000 ñu bëgg ñuko xagn ministre Matéw ñaan nak ñu ngi wo président de la république di wo sénégal ndjay di len xamal ni bimu fi ñëwé ba légui ay ciow dong la fi créé bu joggé tay nek ak professeur di xolo bu ëlëgé mu jappanté ak étudiant di xolo kon koku dafa japp né mom malaka la wala yalla la ba décision bu mu jël rek di ci waxtaan ak kenn ba japp né moy li gën ci décision té fi ñu tollu sénégal limu soxla moy enseignement bu am qualité enseignement bu am qualité likoy mayé moy stabilité manam nit ñi mëna jang ci jamm ak salam jamm ak salam bobu nak mom mu ngi koy xañ étudiant yi bimu fi ñëwé ba légui bu tayé mu né li lay def bu suba mu né la lay def li di changement taux également recteur ci conférence de presse am dafa jema andi information pour jema ne saxal position étudiant yi pour ne len coordination de len neub information amul ben information buñ len neub ndax bi mu ñu né changement taux day am informer nañ étudiant ne len changement taux day am waye ñun dañu di ay intellectuel ni ñom kon phrase bu nek xam nañ nañ koy analyser email bi mu envoyé suñu président de séance limu ci bind moy changement taux bi dana am waye année bi lay am ñun li ñuy xex pour année bi li ñuy xex moy lañu amone demb ak barki demb ñu waccal ñuko fi ngir yalla wa rasul
motax nak luñu bëgg moy satisfaire ko ni bu ëllëgé ñu démat ci ay grève 5 mois per date année ba per difi dem ay session unique ñu lool duñ ko nangu tay duñ ko nangu ëllëg luñu bëgg moy ñu bay ñu ak liñu mom té éviter li nga xamantene moy xal ci université té ñuy wax itam ni japp nañ né Marie Taw Niane ak ñamuy liggéeyal muy le directeur du Crous nga xamné ño cautionné li tax ñu tej resto yi ñom nekkuñu fi pour dimbali sénégalais ndax lu tolli 7000 étudiants bobu namé jël responsabilité wu tej resto yi ba ñom duñu am luñu lek duñu am luñu nan kon koku xam nga né budé nité na sax war nañ ci poser wu ay questions motax nak ñuy ñaan askan wi ñu xamné étudiants dañoo nekk ci dëgg té dañoo soxla nit ñi dimbaliñu nit ñi jappaléñu demb ak barki demb ñu nga doon xex ñu andi fi ay forcing liñ fi ñu roy accord yo xamné ba tay ji ñu tollu respecté wuñ ci dara motax li ñuy ñaan Sénégal moy ñu nangu jappalé étudiants ba situation bi ñu nekk ñu mëne ko dépasser étudiants Gaston Berger de Saint-Louis itam liñ leen nama wax modi seen représentant duñ fi bouger tay duñ fi bouger ëlëk xam nañu ne nak fi ñu toll ni sax légui lañu jot information bi né ñu fi andi ay force de l'ordre pour ñu mëna encadrer gi te xeyna dañ ci dem ba fu gëna sori pour jëma dugg ci campus bi di intimider doomu adamay pour ñu lever mo doob bi buñ ko def tay buñ ko def ëlëk ñun ci jamm ak salam lañu nekk pour négocier buñ fi andé ay nak dañ ñu yobbu ci yoon ndax ñun dañu nekk ci pays de droit motax li ñu ñaan étudiant yi ñi fi moy recteur message yi mu envoyé limu ci nam lenn dong la moy nit ñi delu ci fi mu andi force de l'ordre li ñu nan ñu nan diviser pour mieux régner lañuy def encadrer ñen ñi pour ñu dem di def ay examen ñen ñi ne dañuy top modor bi campus bi nak jaxaso force de l'ordre japp nit ñi di len duma comme nañ ko defé won 2010 ñu loolu lañu bëgg moytu motax ñu leen ñaan ku ci nekk na tok kërëm ñun ñu ngi fi dinañ leen affronter négocier ak ñi ñu wara négocier ba bu solution amé voix yi ñu am yépp pour communiquer muy télé yi muy radio yi muy message du DCM dañ ko utiliser pour wax étudiants yi ñu déllu ci pour ñu mëna égalé suñu ñang ci lool itam ñun dañuy déplorer li nga xamantene mo xew ci université Anta Diop de Dakar dañuy japp né étudiants du ak boyu ba ñom fuñu tourner rek jël seeni ay livre di duma té nit ñi dañu wara xamné dañu nekk ci dëgg motax ñuy revendiquer la xaw nak ci Cheikh Anta Diop bu nit ñi xefulé touti ci université Gaston Berger lañu dubal tay ji buñu jël won suñu ay responsabilité né étudiants yi nañu dem ñibi tok bañu paré suñu ay négociation yalla xamna né tay kon ñom dañu dugg ci campus té li tax sax également ñu né dafa am contradiction bu reuy ak manque de logique ci discours recteur moy tay biñu duggé ci bureau première question biñ ko poser moy dañ ko né lan la tak dari di out ci buntu campus ci buntu université bi mënañu mom mënulena téré ben yoon